ami fidèle internaute de wasaare célébrité ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci wasaare célébrité ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci toile bi bokk na ci ki nga xam ni moom moo di Mouhamed Ala Diop moom mi nga xam ni jour yi ñu génn nit yu bëri ñi ngi doon acharné wu ci kawam di wax que ni dafa wor bébé Eva daal di takk ab mère waaye moom Mouhamed Ala Diop nag ginnaaw suñu naataango yooyu nga xam ni ñoo di waa univers info ab interview bu mu amal ak ñoom mi ngi ci leeral di tontu ñi nga xam ne ñooy wax li ni mel di wax que ni moo tey takk jabaru mère moom Mouhamed Ala Diop nag coow loolee yamul ci digganteem ak bébé Eva ndax ki nga xam ni moom moo di Mame Ndiaye savon daal di nay toog ak Awa Ama ak ki nga xam ni moo di jabar ci Mouhamed Ala Diop ñuy daal di waxal ki nga xam ni moo di soxnay Mouhamed Ala Diop ay xeeti baax-baaxam waaye ñu bëri gisee wuñu ko noonu danoo wax que ni moom Mame Ndiaye savon da doon gaaruwaale ki nga xam ni moom moo di bébé Eva ndax ñoom ñaar jibootuñu ndax bébé Eva dafay jaayal Eva solution moom Mame Ndiaye nag mu mel ni ku yëgul wax juni mel ndax ñoo nga ko seen fële ca seen Wally Ballago Seck foofu la ca Bruxelles mu amal fa ambiance bu doy waar daal di yëngal soirée boobule mu mel ni dafa tourner le dos ñi nga xam ni ñooy wax loolu ndax tontuwu leen benn yoon daal di dem ca soirée Wally Ballago daal di koy yëngal ba mu yëngu dégguñu ko benn yoon mu tontu en tout cas moom Mame Ndiaye savon foofee lañu ko gis ci soirée Wally ba mu amaloon foofu la ca Bruxelles ñu ñëw ci mariage bu Zeyna Ndour Zeyna di doom ci Viviane Chidid Ndour ñu gis que ni Mag Vision ak ki nga xam ni moom moo di Griff Diouf dañu leen boycotté ndax gisuñu leen benn yoon ci mariage bu Zeyna Ndour bi ñu bëri nag di wax que ni dañu leen boycotté donc mu jaaxal ñëpp seen absence boobule waaye itam ñu gis beneen photographe boo xam ne naam reconnaître guñ ko wala sax xamaguñ ko ci paysage photographe bi waaye gis nañu ko mu daal di photo li nga xam ne moo di mariage bu Zeyna Ndour ñu gën koo xam ci Talla Niang ñu bëri sax ñi ngi wax que ni jamono bi nee nañu moom moo xew moom Talla Niang en tout cas Mag Vision ñu bëri daal di nañ reconnaître absence am moom sax mu daal di amal ab post boo xam ne mi ngi wax que ni fépp fu ñu ko woowul du ca dem loolu moom mooy kàddu ki nga xam ni moom moo di Mag Vision. Adja everywhere elle s'est mariée ou pas en tout cas gis nañ ay photo yoo xam ne jamono bi ñu ngi ko gis ci toile bi mu viral ñu bëri di jàpp ni Adja everywhere dafa marié waaye itam kenn xamul ba xam shooting la kenn xamul ba xam mariage la en tout cas ñu bëri ñu ngi posé wu la question elle s'est mariée waaw en cachette la wala marié wul da doon shooting en tout cas lépp lu ci am dinañ leen ko indil fii ci wasaare célébrité donc lii lañ leen indiloon tey ci actualité bi nga xam ni am na ci toile bi di leen jaajëfal te itam di leen ñaanal kenn dalu jàmm jërë ngeen jëf.